maa ngi waaj a ñëw ma ne ama faaru mbaam bu weex la sol teg ci musóor bopp bi tey tout blanc la woote sa te njuk waaw waaw la ilaha illallah ndeysaan lii a am tey fii Petit Mbao lii la ama seen woote tey Petit Mbao ndeysaan tey lamb ma ni ko fii daa wala lóor ma ni ko fii daa war a tooy xepp sarax si boobu ba léegi yéen a ngi koy gis ndeysaan ama seen ay añam pare nañu su ma juumul ay ceebu ginaar la ci def wala ay ceebu ndawal la ci def waaye en tout cas ceeb bi ceeb bu xonk la gis naa benn palaat romb ma maa la wax loolu léegi mu génn dem stade yàggatul maa la wax loolu ay ca téléspectateurs yi partagez leen s'il vous plaît maximum de partage s'il vous plaît ay ca les téléspectateurs partagez s'il vous plaît la ilaha illallah mbokk yi fii ngi riir fii ngi fees dell ba kenn amul foo taxaw fii ngi lóor fii ngi tooy xepp ba kenn amul foo teg sa tànk maa la wax loolu. Baru bett na ma léegi. Baru bett na ma. Baru lu mu def. la ilaha illallah sama yaram tàng na dama di doomu géwél mënu maa mu ñuy sabar ma ni ko dama di doomu géwél mënu maa mu ñuy nënd ndeysaan Babou Ngom xale bi doon baayam maa ngi koy nuyu maa ngi koy ziar le capi des capis ndeysaan Général Momo Ngom c'est le fils de Babou Ngom mon papa mon père waaw ay ta samay téléspectateurs kontaan naa ci yéen s'il vous plaît maximum de partage nee na ndox mi doy na ma ne ko nee na ndox mi doy na fii lóor fii tooy na waaye moom daal en tout cas ma ngi déggante téléphone ak maaraawam wala mu ngi déggoo téléphone ak kan doy na waar xam naa ni bu ma ko jegee tuuti dinaa ko laaj Jañnaar nuyu naa la awo xale ma ne ko yaayu Aline Chéri Aline Amet ak Farba ak Tafa Jañnaar kenn du yow dañ ko Sidi Diagne grand l'arbitre international de Jaxaw Sine Jañnaar maa ngi lay nuyu kenn du yow chef Diagne ma ne ko chef Diagne sama waa ji Souley Diagne maa ngi lay nuyu ndeysaan borom bat santé waaw ndeysaan yaakaar naa ni nag lii mooy lamb yaakaar naa ni lii mooy cosaan yaakaar naa ni lii mooy aada ndeysaan ay ca maximum de partage gars yi maa ngi kontaan ci yéen ça reste un tout petit peu ma àgg 1000 téléspectateurs bëgg naa gars yi balaa ama seen di génn ñu am 1000 téléspectateurs sama gars yi loolu yoon loolu nañ war a def ndeysaan waaw cey lii cey lamb cey gaay nee naa leen lii tey sa arène nationale lay amee ma dikkaat ak yéen ci li nga xamante ne nii moom mooy programme du jour programme d'ici quelques heures mu ngi noonu gars yi nee naa la njéemé ñime risqué ak Boy HLM Boy Faye Sega 2 Simba Bastonnaire Thier Guy gi ak Tubeless Boy Walo Ama bu Yoff ce sont les premières 5 combats préliminaires moom mooy première 5 combats yi waaye buñ paree dañuy dem ci yeneen 5 combats yi ku ci mel ni Sega ak Jegaan wulli waat
Sonkotine Gamou Gueye Thiatou Walo Boy Waranka Alioune Seye Junior Ada Fass Eumeu Sène Ada Fass Eumeu Sène drapeau docteur Alioune Sarr ancien président du CNG actuellement on est aux fédérations ndeysaan drapeau docteur Alioune Sarr la moom moo def loolu lamb ki ko xam nga koy jox ma ni lamb ki ko mën nga koy jox lamb ki ko moom nga koy jox waay maire baa ngay yoole Badou jëlal ma maire baa ngay yoole Badou Faye Djiné jëlal lii maire bi nee na tey dañuy rend tey dañuy rey maire baa ngay yoole sama maam bu góor a ngay dagg yaramam oma sama maam bu jigéen a ngay dagg yaramam ña ngay yoole waaw Badou jëlal ma maire bi Badou jëlal ma lii waay ndaw sama ndaw maire nga ni maire nga ni yey problème day am ana waa kër Ada Fass Badou Faye jëlal lii waaw lii lan la Ada Fass ana say maire Ada Fass ana say bàjjen Ada Fass ana say magi yaay Ada Fass ana say rakki yaay Ada Fass woon ma say bàjjen Ada Fass woon ma say jigéen laay la waaw mbaaw pare nañ ma ne ko waa Pikine pare nañ waa Pikine a ngay yoole waa mbaaw a ngay jaayu waa mbaaw a ngay yoole jëlal ma lii xoolal ma lii soo ko xoolee mën ko laay la waaw xëcal mu ñëw xëcal mu dikk yow laa ilaaha illallah mais gars yi seen yaram teel naa tàng ma ne ko ñii pare nañ ñii noppi nañ ñii seen i yaram teel naa tàng ndeysaan tët ana waa kër Ada Fass suñu féete partagé leen live bi ay ca gars yi partagé leen live bi ba Ada Fass jot ci wala Abakara jot ci partagé leen live bi ay ca Zosé ana nga Daouda Seck ana nga Sada Baldé ana nga partage Baylat Diagne les Diagnènes je vous aime Moussa Diallo jéeri foo féete ay ca Mor Faye Omar Ndiaye gars yi foo leen féete calme foo féete ay ca gars yi maximum de partage s'il vous plaît la ilaha illallah nee naa la ñuy pare nañ wuyul jagi jar la ilaha illallah Badou Faye maire bi pareegut maire baa ngay yoole Badou jëlal ma lii jëlal ma kooku ma ko am ma seen la waaw gars yi maa ngi leen di ziar ay ca maximum de partage où sont mes amis mais où sont mes amis où sont mes fans où sont les téléspectateurs ana amateurs yi maximum de partage s'il vous plaît ña ngay lamb waa lii mooy lamb Souleye lamba mel nii ñoom la tey ci weex lañ lamb tey ci blanc lañ lamb lan moo waral lool lu waral lool lamb ci weex lu waral lamb ci blanc ma ne ko ña ngay lamb mbokk yi fii ngi neex ma ni ko fii ngi neex maximum de partage s'il vous plaît maximum de partage na ñëw anamu na ñëw wol ko indi faaw mu wax yaramam moo tàng Souleymane xanaa xamoo boo demee fi ñuy waxee nekk waxkat boo waxul da ngay amee waxu boo ñibbee day bañ a amee waxu maa la wax loolu moo taxit faaw mu wax waay xujaa ngi noonu aaw buuru këram jekk kaar ma ni kon neex a àndal dimanche a ngi nii neex a xool dimanche a ngi nii neex ceeb a ngi nii laay la ay jëlal ma jekk reetaan yow tey tout blanc la gars yi woote sa tët ñan ñooy installé joolaay ana joolaay ñooy installé loolu nga wax nañ ñëw ma xool ana joolaay ñooy installé yéen way pousse leen moomoo leen fi waay ñan ñooy installé noonu ma ni ko ñan ñooy installé ma ni Xarim Anta Seck puusal ak sa gàttaay moomoo leen fi ñan ñooy installé dañuy dem stade waaye joolaay dañuy ñëw wala joolaay duñ ñëw loolu de nañ ma waxoon loolu laa waxoon téléspectateurs yi séeréer yi dañuy ñëw wala duñ ñëw kan la na ñëw
gars yi ndax yéen a ngi partagé gars yi partagé leen lii s'il vous plaît buntu kër Eumeu Sène mooy neex tëggkat yaa ngi noonu di jël seen i sabar di génn di dem buntu kër Eumeu Sène mooy neex lii yëpp lamb la lii yëpp boo ko gisee lamb la lii mooy yoon tey Eumeu Sène fi mu waree ak ni mu waree boo ko xoolee xam ni pare na Eumeu pare na maa la wax loolu Eumeu pare na gars yi ma ni ko Eumeu pare na maximum de partage s'il vous plaît je veux 1000 téléspectateurs gars yi noonu laa leen ko waxee tant que amul 1000 doo leen gis sama image affiché wu devant l'écran il faut ngeen am 1000 téléspectateurs sama image doog di affiché wu ci kanamu écran bi n'oubliez pas que mes amis vous les chers téléspectateurs vous écoutez Blindé Djiné et l'homme de la lutte sénégalaise voici les repas les ceebu yàpp yu xonk midi 13 waaw bool bi nga xamante ne moom la Eumeu Sène di añee bool boobu moo njëkk a dem lii ceebu yàpp bu xonk la yow ma ne ko lii ceebu yàpp bu xonk la yow lay la sa tët nee naa ko Badou Faye Djiné ceeb day xonk cur bool bi Eumeu Sène di añee bool boobu noonu amul diwlin bu bëri bool boobu lañ tibbee si kaw rek yàqal ko jox ko yaa wax loolu maa ko gis mais Fallou gis nga dëkkandoo day wàlle kan moo ko wàllu kon dëgg nga expliqué rek dëkkandoo day wàlle ku ko wàll laa bëgg a xam man daal foofu laa yem ndax Badou Faye melu woon nii man nga bëgg a wax maa ko wàll Badou Faye melu woon nii mais tamit seen nekk tamit ci kay Badou la ndax Fallou maa moom ñu njëkk di ànd waaw dëgg waaw yaay booy waaw am teel ma Badou ma wiiri mais nag am waxal ma dégg sama yaay booy nee na naa wax mu dégg waaye gars yi añ yaa ngi nii jëlal ma loolu Eumeu Sène a ngi noonu maire puusal maire ma ni ko maa ngi noonu ndeysaan surtout Samba Koyaan Ngom baa ngi noonu laa ilaha illallah télé militaire la yor sànni na xorom droite sànni xorom gauche Eumeu Sène a ngi noonu day lamb kan la àndal Doudou Sané ngi ca wet ga Souleymane laa ilaha illallah li ay lamb ma ni ko li ay lamb nii nañuy lambee xanaa xamoo jege na géej gi waaye xoromu géej gi doy ko xoromu boppam a ko doy moo tax mu wut xorom di wis waaye Eumeu Sène fi muy wisee xorom foofu la añ yi génnee laa ilaha illallah maa la wax loolu xale bi boo ko xoolee xam ni bëgg na xale bi boo ko xoolee xam ni pare na xale bi boo ko xoolee xam ni waa Pikine na ko yaakaar xale bi boo ko xoolee xam ni Tay Shinger lay wuyoo yee dof du wër ndekete dof du wër Tay Shinger lay wuyoo Eumeu Sène a ngi noonu surtout Samba Koyaan Ngom baa ngi noonu les premières images de Eumeu Sène très militaire la daal di sol génn yor li nga xamante ne nii moo di xorom mbokk yi Eumeu Sène a ngi noonu mu ngi noonu kon Eumeu Sène génn na Eumeu Sène génn na original boy paya waay dina na waay mu ngi noonu ndeysaan laa ilaha illallah waa Pikine yëngu nañ ma ni ko waa Pikine yëngu nañ waa Pikine yëngu nañ waa Mbaaw yëngu nañ laa ilaha illallah loolal la Badou Faye loo gis lii xam nga ne li yombul de déedéet Eumeu Sène heure bii midi 16 mu génn am lu mu def fii daw dugat doy na waar de Fall xale yaa ngay lamb ma ni ko maa ngay lamb xale yaa ngay lamb maa ngay lamb maa la wax loolu sa tat maa ngi noonu di dugat maa ngi noonu dugat na Eumeu Sène dugat na Eumeu Sène dugat na ensemble tere la indi ensemble tere bi ay am na lu may fàttali ensemble tere bi sama xel am na fu mu jëm waa Souleymane sama verre yi noo def ba jot ci ay Souleymane waay daan du roog samay verre waay ndaw Samba li ya neex gars yi ay da partagé leen loolu borom baax la dina ma ko jox Eumeu Sène ana xuja aaw buuru këram moo taxaw nii ndeysaan
ma ne ko moo taxaw nii gars yi ndax yéen a ngi partagé gars yi ndax yéen a ngi ree ana waa kër Ada Fass ndax gis nañ sorti Eumeu Sène bi ana waa kër Ada Fass ndax gis nañ ni Eumeu Sène génne ndax gis nañ bi Eumeu Sène génnee li mu def Eumeu Sène boobu ba léegi waxut am na loo si seetluwut Eumeu Sène boobu ba léegi waxut ama waragul a wax attention lambi muuma la ma ne ko lambi muuma la tey lag Daawur Mbay xam naa ne di ngeen ko seen arène nationale waaye ni ama di lambe mu ngi koy tojal ma ne ko weex gi bëri na fi xorom saa ngi fi waaw nii ñooy tambour major yi ndeysaan sama tambour major bu mag bi tey loo ñu fas yéenee may arène nationale. waaw arène nationale comme d'habitude rek. waaw. ndox du bay yoonam quoi. ndox du bay yoonam. waaw. Tolof Njaay nee na. lëndëm bu ko for bay. ñëwal nii lëndëm ñu fori bay. waaw man dama am sama ndaanaan am sama gaynde. waaw. ba pare dama koo xam awma lu may ragal ci moom. dëgg la. moom it mu yor ndaanaan. waaw te nee na Olof Njaay nee na law bee neex a jàngal yët. li may ñaan suñu borom ma yal nañu yàlla may ndam bu sedd guy. ci barke Seydina Mouhamed. te mu doon lu ñuy jig ci barke Salatul Fatiha. lii laa am lu ma leen dox te yéen di leen ñaanal yéen yàlla guddee seen fan. amiin te gën a barke seen liggéey. amiin ci barke alxuraan. ay ca mu ngi noonu la ko ñaanee a ñaanay dem ana ñu journaliste yi ana ñu waxkat yi c'est idée may yónni idi dee may wokk si suuf naan ma laajal añu waxkat yi ana ñu waxkat yi añu journaliste yi idi nee nañ ñu ngi koy indi de nee nañ añ yaa ngi ñëw de Badou paa bii ngay seen mooy papa yi Eumeu Sène kii moom mooy Père Assane Ngom na ñëw munu see ñàkk ci lamb la bokk dañuy lamb daj nañ wax Badou jëla ma papa yi Eumeu Sène góor gi ñu ngi lay nuyu di la siyaar papa ñëwal nii tuuti rek papa ay ca mu ngi noonu gars yi yaakaar naa ni dañ ko koy tere dañ koy dankaafu bëgguñu mu wax bëgguñu gis dégglu ay kàddoom ay première kàddoom laa bëggoon na taataan bëggoon koo teewlu laaj ko lan lay wax waaye mënoon nañ maa bàyyi ma déglu ko ay waay ndaw Samba Ndaw Ada Fass du ceeb nee na Ada Fass dañ koy def ni ceeb nee na Ada dañ koy def ni ceeb ay waay est-ce que Ada Fass ceeb la est-ce que Ada Fass ceeb la papa waaw Ngom maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar sant wa Ngom laa sant ni yow waaw góor Ngom Demba Yacine na nga def maa la wax loolu papa mbaa jàmm nga am maa ngi am jàmm bu baax taarikàlla aha ndalla tey ñu gis sa ci wàccaay bi ñu gis sa tamit nga nekk ci ginnaaw tëggkatu sabar yi papa waaw nga bëgg a wax xale yi di la téye lu xew maa ko soxla ñoom ñëpp samay doom lañu waaw am na droit ñaanal leen waaw lamb ji waaw liñ ci bëgg ñu bëre ko ci sportivité parce que da nga sport discipline la du bañante du xeenante waaw nañ ko biral ndànk rek kenn bañ a gaañ sa morom kay ma def dara sa morom ñoom ñëpp samay doom lañu nag yàlla na yàlla jàmmal lamb ji da nga doon jàmm ju neex a neex yéen ñii yal na yàlla defal jàmm ayo wasalaam ndeysaan Ngom de ma mu ngi noonu kaddu yooyu rafet na kaddu yooyu am na solo mais Souleymane li ma lay woon ni Sénégal ñoo ko moom benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar dégg nga papa yi Eumeu Sène génn taxaw ne ñoom ñëpp samay doom nañ ñoom ñëpp dama leen di ñaanal bu kenn def moromam lu bon bu kenn def moromam lu ñaaw nañ ko bëre ci jàmm bëre ko si salaam ne yéen kat journaliste yi yéen waxkat yi maa ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla guddal seen fan papa lan ngay wax ci kaddu yooyu sam papa daal di taataan ñëw